notification. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bëggoon a def rek benn jàngat ci li xew ci réew mi jàngat bi ma ci am nag mooy dama gis ni nit ñi bu ñu amee problème ci politique rek sëriñ si lañ koy sippi te wax dëgg yàlla sëriñ si seen yoon nekku ci ndax nit ñi ñoom bu élection jotee da ngay dégg ñu ni dégluwuñ benn sëriñ bu ñu benn sëriñ jox ndigal ñoo moom suñuy carte ku ñu neex la ñuy woteel léegi nag comme yaa moom sa carte ku la neex ngay woteel boo woteelee ki la neex ba mu falu mu ñëw ba nga am jafe-jafe ak moom bëgg nag ni léegi sëriñ bi na ñëw lijjanti ko te yow ba élection jotee ñoom sax dañuy menacer sëriñ si bu kenn joxe ndigal topp ñu benn sëriñ ñoo moom suñuy carte ku ñu neex la ñuy woteel léegi nag boo demee ba am jafe-jafe ki nga woteeloon nii nag léegi na sëriñ si ñëw lijjanti ko nañu wax te yow bi ngay topp sa homme politique bi tàgguwoo sëriñ bi laajoo ko ci xalaat laajoo ko ci ndigal yaa xool ci sa xelum bopp ba mu doy la nga dem topp ko ba pare sax ñoom dañ ciy boole di leen menacer di wane ni ñoom toppatuñ benn sëriñ diw la ñuy topp wane ne dal faaleetuñ benn sëriñ diglootuñ it benn sëriñ léegi nag nit ki yow nga ni diglootoo ko faaleewoo ko ba pare nag boo amee jafe-jafe ni nag léegi moom daa war a ñëw lijjanti ko loolu wax dëgg yàlla ku gàtt xel moo koy def nit da ngay objectif da ngay cohérent daal ci li ngay def ak li ngay wax nit ki bu fekkee moom yëlifu la ci politique yow yaa yëlif sa bopp ci politique ku la neex ngay topp ci politique boo ci amee jafe-jafe bul ko woo bul bëgg mu lijjantil ko sa bopp parce que sëriñ si seen rôle du affaire politique sëriñ si ci niñ xaaje réew mi ñoom seen rôle mooy diine ji parce que diine moo ëmb lépp waaye ci Sénégal niñ xaaje réew mi mooy sëriñ si diine ji lañ yor politique yi yor mbiru àdduna bi ni muy doxe te diine ji mooy li leen ci war ñi ngi koy def mooy ñi ngi tabax ay jàkk ku bëgg a julli di tabax ay juma di tabax ay daara ay alxuraan di tabax ay université école privée bi gën a mag ci Afrique mën naa ne mooy Al Azhar te sëñ Murtada moo ko taxawal lu mat 100 personnes di fa jàngi ak lu ëpp juróomi téeméeri école loolu sëriñ si ñoo ko def kon ñoom ci wàllu diine ji li leen ci war ñu ngi koy def ba noppi créer ay société sëriñ si ñu ngi koy def ñu ngi tabax sax ay forage di tabax ay hôpital ay tali sax Tuuba boo demee tali yu ci bëri sëriñ si ñoo ko fa def kon ñoom li leen war ci li ñu yor ci wàllu réew mi ñu ngi koy def bay def loo xam ne sax warul leen état bi la waroon kon wax dëgg yàlla bu ngeen amee problème ci politique te yéen digluwu leen sëriñ si ci politique yéen a koy waxal seen boobu ku leen neex ngeen di woteel ku leen neex ngeen di topp ci politique am na ñoo xam sax dañuy àgg ci ni man diw laay topp faaleetuma sëriñ diglootuma benn sëriñ waaw léegi nag boo amee problème wax dëgg yàlla ci politique assumé ko nga lijjantil ko sa bopp mais sëriñ si ñu leen déglu ci politique ak di leen déglu ci seen mbiri àdduna ñoom amuñu jafe-jafe ndax lu ñuy def dañ dem waxtaan ci ak ñoom ñu wax leen ci seen xalaat jox leen ci ndigal ñu jafe ko duñu am benn problème mais koo xam ne yëlifu la dégluwoo ko toppoo ko léegi nag boo amee problème ñëw ni da ko war a lijjanti di ko xas di ko wax lu la neex loolu ak réewande la ak ñàkk xam àdduna waaye tegewul fenn beneen bi it mooy ñoom dañuy wax ne di ko sippi sëñ Muntaxa wala ni sëñ Muntaxa moo leen tayle ndax ñoom biñ jàkkoo Macky Sall sëñ Muntaxa moo leen bàyyiloo ba noppi biñ leen jàkkoo sëñ Muntaxa naru ci wax nangu ci wax te loolu du dëgg ndax sëñ Muntaxa bi muy yónnee ci waa Yeewi bi muy yónnee ci ñoom xaw ma nuñ tuddoon sax xaw ma Yeewi lañ tuddoon waaye bi muy yónnee ci ñoom boobu fekkee ne ñu bàyyi Sonko ba Sonko def déclaration te Sonko ci déclaration bi mu def moo ci la waxee ne booy yi nañ arrêté manifestation yi ndax buñ ko continuer armée bi day jël réew mi te bu boobaa seen projet bi day yàqu te ñoom bëgguñu loolu
loolu Sonko moo ko wax biñ ko bàyyee déclaration bi mu njëkk a def ci la waxe loolu te boobu sëñ Muntaxa yónneegul ci ñoom. sëñ Muntaxa bi muy yónnee ci ñoom boobu ab manifestation lañu waroon a def ci àjjuma ca ngir ñu bàyyi seen membre yi ñu jàppoon wala boog la taxoon ñuy def manifestation ba daal la ca ëppoon solo mooy ñu bàyyi seen membre yi ñu jàppoon. bi leen sëñ Muntaxa yónnee ci ñoom nag ci lañ bàyyi manifestation bi ni teg nañ ko ci suuf te ba sëñ Muntaxa wax ak Macky it bàyyi nañ ñañ jàppoon yaakaar naa Abbas Fall sax ci la bokkoon bu ma juumut. kon sëñ Muntaxa lam leen waxoon def na ko te it taqal gi ñu koy taqal nag naan dañoo jekk woon Macky moo tax ñu bàyyeeg wala biñ leen dee ko nangu ci loolu du dëgg ndax Sonko moo def déclaration bañ ko bàyyee ni nañ arrêté manifestation yi ndax buñ ko continuer armée bi day jël réew mi te boobaa loolu seen projet bi day yàqu loolu kum neex mën ngaa dem ci YouTube bi vérifié ko moo jiitu bi sëñ Muntaxa di yónnee ci ñoom sëñ Muntaxa moom lu baax rek moo ko taxoon a jóg te wax dëgg yàlla ku ko gërëmul waroo koo xas ndax yéen bi ngeen di manifester tàgguwu leen sëñ Muntaxa te bi manifestation amee ba am ñu ci faatu am ñoo xam dañ cee blessé moom moo jël xaalisam yónnee leen ko yónnee ko waajur yi ñi ci waajur yi ñi ci ñàkk seeni doom jaalee leen ko ñi nga xam ne dañoo blessé it mu yónnee leen xaalis ngir dimbalee leen ko te pourtant ñi nga xam ne ñoo taxoon ngeen di génn di manifester ba faatu wala seeni doom blessé ci gisuñu xaalis buñ leen yónnee ci ñi ñàkk seeni doom wala ñi ci blessé kon ki nga xam ne yoonam nekku ci nga xam ne lu baax rek la moo ko taxoon di jóg mu def ci loolu lépp bu ngeen ko gërëmul waru leen koo xas ndax ñi leen taxoon di manifester defaluñ leen lim leen defal moom léegi nag comme moom lu baax ko taxoon a jóg teewul ñu koy xas ak di ko wax lu ñaaw léegi moom bàyyi na leen seen bopp léegi nag nit ki bu la bàyyee sa bopp téyel sa bopp te bàyyi ko comme léegi wax ngeen ko lu ñaaw ba mu bàyyee leen seen bopp téye leen seen bopp léegi yéen a moom seen bopp lu leen neex def leen mais ngeen bàyyi ko nag mais dëkk ci di ko xas di ko wax lu ñaaw lu ñu wax ngeen ni sëriñ seen yoon nekku ci parce que dégluwu leen yëlifuñ leen sëriñ si ñañ yilif nekkuñu ci mbedd mi di toj ak yàq ak sàcc ñañ yilif lu ñuy def danañ dem waxtaan ci ak ñoom bañ am ci seen ndigal wala seen position ñu door ko def yéen nag dégluwu leen sëriñ si ñi ngeen di déglu kay wax dëgg yàlla bu ngeen amee jafe-jafe ci li ngeen leen di dégloo dem leen ñoom ñu lijjanti ko waaye bu leen ko sippi sëriñ si parce que defuñu leen dara. beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy def ay audio wala ay vidéo naan génn nañ ci yoonu murit ak dootuñu demati Touba am ñoo xam ne sax dañ naan kër yi ñu amoon Touba dañ koy jaay dootuñu fa dem mais ñooñu bu fekkee ay murit lañu woon ñoom bi ñuy doon ay murit ñun yëguñu ko woon kon buñ ñuy génn ci yoonu murit jërul ñu ko yëgal nañ génn rek loolu moom amul benn problème ñoom bi ñuy dugg ci yoonu yëguñu ko kon bu ñuy génn jërul ñu ko yëgal nañ génn rek bu fekkee ay murit lañu woon tamit te loolu day dëppoog sax li alxuraan wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dugg ci lislaam ngir intérêt maanaam buñ duggee ci lislaam daal seen wér-gi-yaram yokk seen wërsëg yokk liñ bëgg ñu koy am ñu daal di continuer nekk ci lislaam waaye buñ tàmbalee amee jafe-jafe di feebar wala seen alal di wàññi ko wala ñu bëgg dara mënuñu ko am rek ñu génnaat ci lislaam daal delluwaat ci lañ nekkoon suñ borom ni nag ñooñu dañuy perte àdduna ak àllaaxira perte gi ci àdduna mooy li leen dal ba tax ñu génnaat ci lislaam suñ borom moo leen ko teg te génn gi ñu génn ci lislaam du tax suñ borom teggi ko kon perte nañ ci àdduna ba àllaaxira yéen ñu dem sawara kon mooy kon ñiy def ay vidéo di wax yooyu ñun ci aaya boobu rek lañ leen di yóbbuwaat ñun la yooyu jaaxluñ ndax yooyu yëpp xam nañ ko ci lislaam wa mina naasi man yaxbudullaha ala xarfin fa in azabahu xayrun idma'anna bihi wa in azabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira kon loolu moom seen affaire la daal maanaam bu leen neexee ñu nekk ay murit bu leen neexee ñu génn parce que yàlla sax forcé wul kenn comme neex nga gëm comme neex nga weddi
waaye yi ñuy wax naan ay kula munta am na ku ma gis sax mu wax ne ku la munta génne kaso mënu laa dugal aljana. ma ne ko yow bu fekkee ku la munta ma ne ko yow yaa ngi yaakaar Ousmane Sonko ci àdduna ngir mu defaral la sa àdduna te moom pourtant ma ngi ci kaso ba mënu faa génne boppam te teewul yaa ngi koy yaakaar ba léegi kon lu tax nga bëgg a bañal sëriñ bi ñu yaakaar ko ci àllaaxira te mënut a génne nit kaso. te yonante bi it daan nañ rey ay saxaaba ci kanam ak di leen tëj kaso te mënu ci woon dara te teewul mënal na leen dara àllaaxira. loolu sax moom jaaxal yi ñoo koy wax ñi xamul dara moo tax dañuy wax nii rek ngir ñi nga xam ne ay dañoo gàtt xel te lu ñëw yóbbaale leen rek pour comme ñoom dañuy wax di yàq ñeneen ñuy wax di defar waaye moom comme neex mën ngaa nekk lu la neex loolu moom sa affaire la loolu daal laa ci bëggoon a wax. waaw misaal bi ma doon joxe rek ci ni ko yaa ngi yaakaar nit ni pour mu defaral la sa àdduna te ma ngi ca kaso mënu caa génne boppam ci ñoom misaal bi ñuy joxe ni ku la mënta génne kaso mën laa dugal àjjana dama ko bëggoon a wax rek ni ko comme yaa ngi yaakaar nit ci àdduna ngir mu defaral la sa àdduna te moom ma ngi ci kaso mënu caa génne boppam te teewul nga koy yaakaar kon kum neexit mën ngaa yaakaar nit àllaaxira te mënu laa génne kaso ci àdduna te du tee nga koy yaakaar ndax yàlla mi moom àdduna moom àllaaxira kon boo amee droit yaakaar nit ngir àdduna te moom ma ngi ci kaso mënu caa génne boppam nit it am na droit yaakaar nit àllaaxira te mënu koo génne ci kaso bi mu nekk ci àdduna te loolu sama fi jaaxal la ndax ay yonante sax daan nañ leen tëj te yàlla leen yónne yonante bi daan nañ rey ay saxaaba ci kanam ak di leen tëj te mënu ci woon dara kon loolu moom waxi jaaxil la rek li ma koy tëjee it mooy li ñuy wax naan sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh manqué nañoo bu fi nekkoon te ñoom waxuñu loolu sax ngir yëkkati sëñ Abdou Aziz waaye dañ koy wax rek ngir suufeel ñi fi nekk ndax bi sëñ Abdou Aziz nekkee faale wuñ ko woon te man dama bëgg rek événement yi fi weesoon jamono yi sëñ Abdou Aziz ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Fall ñu génneel ma rek benn déclaration boo xam ne ñoom def nañ ko ci événement politique bu fi amoon 1988 1963 xawma biñ waxee ne Senghor daa jox ordre police yi ñu rey 50 personnes ci mbedd mi ak 1993 bi ñuy rey Babacar Seye bi ñuy tëj Cheikh Tidiane ak Moustapha Sy ak bi ñuy rey police yi waat liñ ko fi tëj lépp nañ ma génnal rek benn déclaration boo xam ne sëñ Abdou Lahad def na ko wala sëñ Fall wala sëñ Abdou Aziz loolu duñ ko génn ndax loolu amul ndax ñoom ay responsable la ñoo xam duñu yedd buur ci am penc te loolu wolof soo wax na ko buur kenn du ko yedd ci am penc te lislaam a ko njëkk a bañ ñoom la ñuy wax ak njiitu réew mi ci suuf lañ ko mën a wax ak moom waaye mënuñu ko wax ak moom ci kaw comme ñoom liñ bëgg nga xam dañuy bëgg daal ñoom liñ nekk ñëpp ànd ci wax ni nguur gi nekkul ci dëgg dal ci kawam loolu sëriñ si duñ ko def parce que politique moom mënoo xam ki nekk ci dëgg ki ci nekkul ndax ñoom luwaay yi ñuy tënku sëriñ si ñoom xamuñu luwaay yi jànguñu ko buñ koy defee duñ leen ko expliquer duñ leen ko woon léegi nag bu ci ñaar jotee ku ci ne da ngay ñëw expliquer wane ne yaa nekk ci dëgg léegi nag yow da ngay bëgg li nga jàpp ne mooy dëgg nga bëgg nag sëriñ si ñëw ni loolu mooy dëgg def ci déclaration dal ci nguur gi wala loolu sëriñ si duñ ko def parce que xamuñu kan moo nekk ci dëgg ñoom liñ mën rek mooy wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga laaj leen lu xew ñu expliquer leen ñu diggal leen lu baax tere leen lu bon loolu lañ ci mën mais duñ def ay déclaration dal ci kaw nguur gi parce que loolu du seen rôle te duñ ko def